jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak télévision Futur Média dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ponk yee ca gën a fës université bu Gaston Berger bu diwaanu Ndar étudiants yi nag ña ngay wéy di xiifal ñoom étudiants yooyu nag ñu ne duñu ko daqal tey duñu ko daqal ëllëg ñaar fukk ca ñoom ña nga ca xiifal gu taratar nee nañ nag file kilifa yi waxuñu ca la ñuy dund muy ay jafe-jafe ci wàllu ndox assainissement naka noonu kon lii di xiifal bi duñu ci tay dinañ wax ci leneen muy nag campagne électorale bi nga xamante ni ma ngay wéy nag ci Ndakaaru ak li ko wër campagne googee tax na ba suñuy naataango nag seeti rek candidat yi féete ca jëppal Derklé Abi Faye la ñu ci fas yéene àndal ci jamono jojit ca Tëngéej moom ña ngi fay xam leen ni dafa am nag ak kër goo xamante ne dana ko song muy këruk Fallou Samb moom moomee nag ab candidat la ca Tëngéej googee mu ne nag këram googee nga xamante ni dañu ko lakk nag am na ci ñeenti doomu aadama yoo xamante ni nii nag fii ñuy wax ak yéen nag gisaguñu leen waaye njortees na ni seen loxo nga ca mbir ma moom Fallou Samb nag ne yëfi daal du ca génne wàllug politique te nag dana dem fa mbaxana doone benn ngir ñu indi leeral ci yëf ya dinañ waxit ci leneen ba tey ñeel Émirats Arabes Unis am na ab explosion bu fa am benn camion bu yeboon nag carburant moo daal di kalaate ñetti doomu aadama ñàkk ci seen bakkan juróom benn jëlee ci ay gaañu kilifa yi féete ca Abu Dhabi nag ñoom ubbi nañu ci ab enquête ndax njort nañu ni ab drone mbaa boog ay drone ña nga ca gannaaw ci jamono jooje nga xamante ni fipp yooyu ñu yooyee utis ñoom nag ñu ngay wax ni ab conguk militaire la ndax ku ne xam na ni fi mu ne ñuy wax ak yéen muy foofee ca Yémen ak Abu Dhabi ñaari réew la yoo xamante ne laale wu ñu jamono ji ñuy wax ak yéen Aliou Cissé di nag coach suñu gaynde yi mi ngi janoo ak taskatu xibaar yi du ñàkk daañu dem ba fële ca Cameroun fekk ji fa Mamadou Ndiaye lii bu jeexee daan ci toftal sa yëglekaay ak la ñu xëyee tey jile bu ngeen taaxeeloo tuuti ñu faram fàccee xibaar yi. dalee na jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi niñ ko waxee woon ci ndorteel li étudiants yi féetee ci université Gaston Berger bu diwaanu Ndar nag ñu ngay wéy rek di xiifal boo xamante ne amul àpp kon door nañu ko ñu ne nag kon li ñu bëgg rek mooy jëriñ ji ñu gàll wàllug njàng mu kawe mi mu taxaw ci jafe-jafe yi nga xamante ne nii moom la ñuy jànkonteel ñaar fukk ak ñoom sax ñu ngi wax ni xiif nañu ba loof lool ñoom étudiants yooyu li ñuy dund ci jafe-jafe bokk na ci wàllug ndox assainissement. naka noonu ba ci nag wàllu wifi bi nga xamante ne dana koy soxla ngir amal seenub njàng Ousseynou Diop la ñuy fekk ji ca ndax mu ànd ceeg Habib Seck. Effectivement ni nga ko waxee noonu la étudiants yi ñoo nekk ni sama ginnaaw ils sont plus de 20 étudiants de l'université Gaston Berger de Saint-Louis yoo xamante ni tey jii dañu entamé grève de la faim depuis minuit étudiants yi ñoom seeni bopp nag nee nañu li nga xamante ni daan nañ koy tàmbali muy grève de la faim bi bëgg nañu wan kilifa yi nga xamante ni ñoo jiite université bi ni jafe-jafe yi ñuy dund te itam ñoom ñu ni woon daañu ko daal di saafara amul lenn loo xamante ni am na ca moo tax depuis bi ci guddi ba léegi fii la ñu nekk ñoom tëdd fa ñoom étudiants yi ñu ni nag seen grève bi duñ ci delluwaat benn yoon ginnaaw ci li nga xamante ni mooy xeex bi nga xamante ni sumb nañ ko. fan yi di ñëw lu jëm si wàllum xiifal bi nga xam ne muy coordination des étudiants de Saint-Louis ak tamit étudiants yi nga xamante ni commencé nañ ko depuis démb ci minuit lépp li nga xamante ni jot na étudiants yi mu doon kese seen i ay responsabilité donc ñu ngi leen di wax nañu jël seen i responsabilité te di xamal askanu Sénégal ak askanu adduna bi yëpp que lépp loo xamante ni xew na du kenn kudul ñi nga xamante ni ñoom ñoo signé waaye ba tey jii nii nanguwu ñoo def li war ba problème yooyu noonu mën a régler si. kon mi ngi noonu ñoom étudiants yi tàmbali nañ grève bi ci lu jëm ci wàllu université Gaston Berger bu Ndar devant le rectorat foofee lañ ko daal di tàmbalee fi ñu toll nii nag ñoom seen i bopp la ñu xamle daal mooy kilifa yi force ñu gestu leen ndaxte la ñuy dund ci université bi metti na lool. ngook metti na lool Ousseynou Diop ni nga ko waxee muy étudiants yooyu nag door ab xiifal seenub jëwriñ ji sax di Cheikh Oumar Anne nag moom ma nga woon ca njuum googee mu yëkkati fa ay kàddu di wax nag mbébét bi nga xamante ne am na ko ci fexe ba Podor doon kon capitale régionale bu département Ndioum sax laay wax doon kon capitale régionale bu département bu Podor lu soxalit njàng mu kawe mi nee na dina fexe ba amal foofu nag ab campus bu mag a mag ca diwaanu ko Fuuta ñu teewlu ko moom Cheikh Oumar Anne. mooy Ndioum ak doomi Ndioum projet boobu ci laay woo ñëpp
mu ngi lalu ci jàngal xale yi former le capital humain c'est important et tey ay jéego yu rëy lañ ko def ci Ndioum suñuy école primaire ñooy classé meilleure école primaire du Sénégal département de Podor région de Saint-Louis moom amatuñu kenn ku ñu ciy méngeel loolu ay effort la yu metti yi nga xam ne maire yi fii jaar yëpp def nañ ko tey ñu ngi koy consolider di ko gën a dëgëral di ko gën a yoon boobu yoon bu rëy la tey am nañu lycée am nañu collège yi dinañ leen yokk lycée bi dinañ ko renforcer am nañu dugg nañu ci ère universitaire avec ENO bi mais Ndioum dina doon une ville universitaire avec un campus de haut niveau international bu nga xam ne jàngale yi gën a xarañee lañ ciy def ñu nga xam ne day ubbeeku ci le numérique ubbeeku sur le développement autocentré yooyu orientation la ñu am ci sur le plan universitaire et la formation. ñu wax ci campagne électorale bi nga xamante ni nag kon door na boobeep campagne nag tax na ba candidat yi jamono ji ñuy wax ak yéen nag ña ngay natt seen bopp di fësal nag seen i programme fële moom ca jëppal Derklé maire ba nga xamante ne nii nag moom mooy maire sortant ba jamono ji nga xamante ne ay naataangoom ñoom ñi ngi amal ay meeting ak karawaan moom mi ngi fëgg rek ci buntu ya di waxtaan ak rek borom kër ya mu nekk nag loo xamante ni moom la jàpp ni lii nag bu ko matalee daal bis bu ñu yeggee ca wote ya askan wa nag daanu ko jox seen bopp ñu ànd ceeg Abi Faye Younous Diatta ñoo doxantu woon ba foofee ca jëppal. la ca des matatut ayub bés candidat yi ñu ne noppi nañ ngir dagaan baatuk askan wi ku ci nekk di yëkkati sa loxo te it di dóor sëg dënn naan mooma fii ci diwaanu jëppal Derklé ñoom candidat ya nga xamante ne moo xam ña fare ca Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yaakaar ak Ëllëg Sénégal am nañ njort gu rafet. comme que askan wi moo ñu ñor nañu dem ci askan wi saafonte ak ñoom nemmeekonte ak ñoom wax ak ñoom lii nag xaaruñu ba élection yi jot ñu di ko def. te lii ñu tàmbali liggéey te yoreeguñu mairie bi ñoom am nañ ci yaakaar. élection bi du élection Birane rek. affaire koñ la affaire programme la il faut que nit ki su nekkee candidat maire wone programme am. moom mooy maire sortant bi la mu taamu moo di dem di nemmeeku askan wi ci seen biir kër wuteeg la nga xamante nit moom la concurrent yi di def ñii di meeting ñii ñoom ay caravane la ñuy def ku ci nekk ne faaw rek ñu gën a ëppale la nga xamante nit moo di ay électeurs dimanche. et ci biir loolu dañ ci am jàngat bu rëy parce que dañuy wax li leen neex li ñu kontaan mais dañuy wax aussi ni ñu gisee ak seen i mbët ak ëllëg bu ngeen fi toogaatee lañu leen xaar ci yéen pour ngeen def. fi nga jàngee école primaire ni mu meloon la mel ba léegi ñu bëgg ko moderniser mais cadre de vie bi aussi dañ ko war a defaraat parce que rue yi dañoo encombré assainissement bi war nañ ko xoolaat mais la sécurité. ñàkkul ne sax am ñenn ñoo xamante ni it dañoo mujjee dem uti ñeneen ñu ñëw di rallier. parce que mënoon nga ñëw rallier rek ñu indi la jalousie mais dañ la tijjil buntu yi parce que xam ni ñun ñëpp ñoo yem même objectif parce que suñu gox bii mun moo ñu ñor Derklé vraiment moo ñu ñor. bu fekkente ne du sa côté ngeen xam ne yàlla dogalu loolu mooy élection waaye doole du tax nga gagné. surtout que boo yaakaaree soo utiliser sa doole di nga intimider waa Ëllëg Sénégal yaa ngi gën a juum. mbër yi ña ngay gën di bàkku ca diwaanu jëppal Derklé Benno Bokk Yaakaar Ëllëg Sénégal ak yeneen ci ay coalition politique ku ci nekk mi ngi teg gëtëm ci séjour maire bi di Cheikh Gueye. Abi Faye ñu des ba tey ci campagne bi ak dëkk yu Ndiédiène candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar nag nekkit directeur bu Sénélec moom mu ngi leen di dig ni daal dana fexe rek kon ba dëkk yooyu mën a jotee ci courant moom candidat boobu ndax jàpp na ni dëkk yooyu nag wër Ndiédiène ay dëkk lañu yoo xamante ne dañuy jànkonteel ay jafe-jafe yu metti te ñàkk courant boobu tamit dafay indi ñàkk kaaraange Pape Demba bi tey moom mooy candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar Pape Mbaye Diaw ak Faly Gueye. léegi nag monsieur le chef de village dégg nañ seen doléance li si ëpp wàllu courant bi la courant bi nag li may wax
président bi nga xam ne moo wër Sénégal balaa muy jot réew mi président bi nga xam ne moo fi ñëwoon fekk fi coupure yu tali coupure yu métti moo anticipé ak loolu bu mu réglé problème mu délestage yi ba pare léegi ñëw na taxaw teg programme boo xam ne ñu ngi ko tuddee accès universel à l'électricité maanaam fii ak 2025 dëkk bu nekk courant dina fa yegg pour que population yi mun a am courant kon loolu nag xam leen et dinañ fi def pratiquement dans la localité plusieurs villages également bokk ngeen ci programme Weldi Lamon avec les Américains mais bokk ngeen également. ma ngoog muy Pape Demba bi tey nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar doon àddu ci micro Pape Mbaye Diaw. Ousmane Sonko nag moom ma ngay teg baaraamu tuuma rek naataangoom bi di Cheikh Issa Sall nekk moom it candidat bu Benno Bokk Yaakaar ca Mbour ndax dafa jàpp ni kookee nag dafa am koppar ci alam yoo xamante ni lewul moom njiital Pastef nag mu teg ci ni directeur de cabinet bu chef de l'État di njiitu réew mi de Mahmoud Saleh moom moomu sax nag loxoom génnul moom it ci mbiru luubal loo xamante ni mbirum suuf la soxal muy téeméer ak juróom fukk ci hectare ci département bu Mbour responsable bu Yewwi Askan Wi ma nga woon ca département bu Mbour Abdourahmane Diallo la ñu fay fekk mu ànd ceeg Mamadou Gueye. Ousmane Sonko daal di dal ci promotionnaire am bii di Cheikh Issa Sall nekk candidat coalition Benno Bokk Yaakaar commune bu Mbour. kii di compétir ci mairie bi maag moom ñoo duggandoo ENAM ba ñuy dugg maa nekkoon major xam ngeen ENAM nu mu doxee ñi jiitu ñooy tànn fi gën a baax muy impôt domaine douane trésor ñoo gën a baax payoor moom bokkuloon ci ñooña tey fonctionnaire kese la. ab fonctionnaire bu andi ay millions wala ay milliards di ko joxe bu leen posé wu 100 000 questions dafa tekk xaalisu réew mi waaye moomu ko. njiitu Pastef attaqué waat directeur u cabinet njiitu réew mi Macky Sall Mahmoud Saleh moom it nekk responsable politique ci Mbour. nee naa leen fii ci yéen ña ngi fay jaay 150 hectares moom xaamaan mooy dox mbir mi mooy jëli xaalis bi pour yóbbu ko ci Macky Sall. caravane Ousmane Sonko bi ak responsable Yewwi Askan Wi fii ci Mbour li ko fësal tamit mooy ñenn ñu jóge ci yenn parti wala bokk ay mouvement nangu jàppal tàng Yewwi Askan Wi. gisatuma suma bopp ci parti bi nu muy doxee ba le 8 décembre passé j'ai fait ma lettre de démission et j'ai argumenté et naturellement suma point de chute par rapport aux arguments qui sont contenus dans cette lettre. C'est l'opposition. li nga xam ne dañ ko yàgg a combattre di ko yàgg a xeex depuis des années depuis 92 ba léegi ñu ngi ci terrain bi di xeex dañoo gis engagement boobu ci benn candidat muy Maître Tall mu nekk un jeune comme ñun. ci fàttali maître Abdoulaye Tall yor kaddu Pastef moo jiite liste communale bu Yewwi Askan Wi liste départementale bi kii di Cheikh Tidiane Youm bu PUR moo ci. ma ngoog ci tënk rek moom Ousmane Sonko moomu sax ma nga woon tamit ca diwaanuk Fatick googee nag ak yeneen i leader yu Yewwi Askan Wi ñoom nag amal nañu foofu ab caravane ngir nag jàppale candidat bu commune bu Ousmane Sonko nag moom ba mu yeggee ca Fatick sax moom it am na ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci président Macky Sall ndax jàpp na ni njiitu réew mi nag Fatick googee da koy mbubboo waaye defu fa dara ndax Fatick booy xool tey jile dañ ko jàppee rek ni titre foncier du ñàkk ñu delsi si ak Aminata Goudiaby ci suñu yeneen jotaayu xibaar ñu daal ba fële ca diwaanu Kolda ak politiciens yi ba tey ñoom it niñ ko waxee rek ña nga foofu nag di jano ak askan waaye nag dafa am lu ñuy ñaawlu ci xeetu campagne bi ñuy def jamono ji ndax nee nañ ñii di askan wa nag foofee dafa am ay politiciens yoo xamante ne dañ leen di naxee koppar loolee nag kii di Tidiane Tamba moom mi di tête de liste bu coalition Wallu Sénégal bu Kolda di ko naqarlu bu baax a baax ndax nee na askan wa nag ñoom ñooñee di leen ndax dañuy mujj ànd ak ñoom bàyyi fa seen i candidat te loolu du dëgg du yoon kon nañu xoolaat ni ñuy doxalee Abdoulaye Diallo ca diwaanu Kolda. doon tête de liste bu coalition wàllu Sénégal fii ci commune Kolda Tidiane Tamba mooy rotal ay kaddu jëmale leen ci koppor yi ci campagne électorale bi ci biir Fuladu. dam ko ñaawlu dam ko ragallu dam ko yërëmtu dam ko ñaawlu mooy moo di ku ko def wala ñi ko def ñoom laa ci ñaawlu parce que tey boo bëggee gox boo bëggee xale doo ko jënd boo bëggee sa gox fu nga juddoo fu nga màggee ngay contacter ay di tous les jours nga xamante ak ñoom wala chaque 15 jours nga ñëw di leen nemmeeku tu n'as pas besoin nga corrompre leen benn fan na mooy
di ko ragallu parce que tey xale bu yaakaar ne avant dañ naan maire yi bu lay yaakaar maire parce que maire à la dernière minute dañu leen jàpp parti au pouvoir mais ren loolu amul ren benn maire waru fi benn pas waru fi ren ñun xale yi suñu bopp ñi doon jooy fii Kolda Tampi Kolda Maay ñi doon saaga si réseaux sociaux yi ñu doon ñay monsieur le maire ñun ñooy dem léegi di bàyyi gox bii di dem gox bële lendemain bàyyi beneen gox bi avant ñan ñoo xam diw ak diw kenn xam lan dañ lay gis benn leader bu am doole nit ñi topp la bëgg naa gis sa leader bëgg naa ko daje dimbali ma sa leader ma gis soo dimbali ma li ci nga amee sa doole mais loolu doomu aadama boobu bu la mayee loolu yow nga xaar ba dernière minute nga wor ko man je préfère sax nga bàyyi politique nga toog. muy ñaax ndaw yi ngir ñuy gën a bëri ci parti politique yi waaye ñuy nangoo ñu leen di tàggat. il faut que ñu former nit ñi moo tax ma ne parti il faut que xale yi dellu si parti il faut pas que xale yi ragal parti il faut que parti former seen xale PS former na xale PIT former na xale AJ/PAD c'est l'une des plus grandes écoles de formation politique du Sénégal dañ former seen xale yi PLP former nañ ko PS PDS la grande école libérale dafa am tant que xamoo parti bi idéologie am mais mënoo ko respecter xale yi boo bëgg def politique da ngay dugg si parti boo bëgg def si politique dama uti nga dem def leneen. noone la moom Tidiane Tamba ak bépp militant bu coalition wàllu Sénégal di ñaawlu it ay politiciens yi nga xam ne ba ca xaaju guddi dañuy tere nelaw nit ñi ngir ñoom seeni activité de campagne électorale la. Abdoulaye Diallo ñu lay jaajëfal ñu dem ba diwaanuk Tëngéej jubbantiwaat ni ñu ko waxee woon ci ndoxte li du ab candidat la ñu song këram waaye kii jiite gare routière bu Tëngéej nag la ñu daal di song këram lakk ko yàqate salon ba daal di lakk oto ba nag ba mu yàqu yaxeet Fallou Samb la ñu koy wax moom nag ma ngay yëkkati baaraamu tuuma di xam leen ni loolee am nag loxoy politiciens yi génnu ca ba tax na nag moom dem na ba fa mbaxane doone benn kalaame ji moom Fallou Samb ñu teewlu ko ci micro Abdou Diouf Diagne. 4 heures du matin su may dëkkandoo mooy aw si ma dëkkal fii ñoo jékki-jékki gis oto bi di tàkk ñu yuuxu ñu fëgg buntu kër gi comme maire bi moom jigéen la te moo gën a kii ñu fëgg yuuxu mu jóg bi buntu kër gi bi mu ubbee ñu gis rek bi ñu génne rek ñu gis oto bi di tàkk saxar si wër ko partout bon heureusement que nag comme man nitu oto la ma am xalaatu wuruma bàyyi oto bi ak te plein carburant la fanaanoo mu jege concession yi ma am xalaatu kon nañ ko génnee sorel ko kër yi même buy explosé mo explosé ailleurs dañu poussé oto bi rek automatiquement c'est la constaté ni lii c'est un fait humain parce que fekk naa ñaari pneu yoo xam ne dañu ko def ci suufu oto bi ba pare taal ko maa duma mën a xalaat pour mel ne politique parce que man candidat laa woon pour le maire la maire de Nord au dernier moment pour des contextes exceptionnels ma renoncé xëy na nag j'ai fait un choix sur une personne c'est que aussi fa ñu dëkk rek ñoo xam ne duñu amee benn candidat bu dëkk au Nord bu am programme boo xam ne méngoo naa ak suñu bopp ñu jàpp nangook ñu wax rek ci mbas mi ak tolluwaay bi tey jile ci réew mi benn bakkan rot na juróom jamono ji ñi nag ca réanimation dañoo feebar ba loof lool ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent ci cas la ñu am ci junni ak juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñetti test ñu def ñaari téeméer yi ak juróom-benn fukk yi ñoom xamuñu fu ñu ko jëlee cas contact yi nag ñu ngi toll ci fukk ak ñeent lu soxal cas communautaire yooyu téeméer yi ak fukk ak juróom ci département bu Dakar la ñu nekk ñetti téeméer ak fukk ak juróom wér nañu tey jilee ñu jot a ñàkku nag bi mbas mi tàmbalee ba tey ci réew mi toll nañu ci 2 millions ak ñaar fukki junni ak ñaar yu teg juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar. ñu wax ci wàllug njàng mi ca diwaanug Kaolack ak ñàkkum table banc bu tar bu nu fa nemmeeku loola yëpp nag di indi gàllankoor ci njàng ma ak njàngale ma ay école ay njiital école foofu ñoom ñoo ko xamle ñu ne sax inspecteur d'académie bi daanaka ay at a ngi nii jotul ci benn table banc Pape Mbaye Diaw Fally Gueye. boo ci demee ñeenti élèves wala lu ko ëpp ñooy toog ci benn table banc. loolu nag li ko waral bul sukkandikoo ci président comité de gestion école élémentaire bu Sam ay atangi yaa bu Kaolack amul dotation bu table banc. te table banc dafa nekkoon taaw bu góor ci dëkk bi école boo dugg tey jii table ya fa ne table clopin la yoo xam ne daanaka xale yi sax mënuñ ci toog jàpp juróom benn at dotation table banc amul ci yaa bu Kaolack bi fii ndax table banc nag dafa bokk ci li nga xam ni dana tax dana yokk performance scolaire yu xale yi. ñàkkum table banc yooyu nag doon doléance bu yàgg bu jàngalekat yi doonul loo xamante ni dina yombal njàngale mi. directeur d'école yi nga xam ne ñoo nekk ci zone bi nga xam ne ñoo wër Coof ak Gaawaan ak Sam ñu waxoon ñu ne daal amoon nañu ay déficit bu grave ci ay table banc xale yi dañuy dem ba asseoir à 5 wala à 4 loolu nag nekkoon lu metti ñu demoon nag ci ministre bi waxtaan ci ak ñoom
fexe ba am fa 300 table banc bu ko defee xale yi bu ñu toogee à 3 sax day nekk 900 xale yoo xam ne dinañu mën a toog jàng dans de bonnes conditions loolu nag ñu def ko pour que Sénégal jëm kanam il faut à chaque fois ñuy am des ressources humaines de qualité. école élémentaire bu Coofak Sam ak Gaawaan ñoom ñu daal di jot lu toll ci ñetti téeméeri table banc jàngalekat yi di ko rafetlu waaye ñoom nee na lii doyul li nu bëgg rek mooy ñu gën a yokk table banc yi ci école yi. ñu koy jaajëfal Pape Mbaye Diaw xibaaru bitim réew yi ni ñu ko waxee woon ci ndorteel li Émirats arabes unis nag ab explosion moo fa am benn camion bu yaboon nag ab carburant moo daal di éclaté ba ñetti doomu aadama ñàkk ci seen bakkan juróom-benn jëlee ci ay gaañu gaañu tey jii ci altine ji la xew kilifa yi nga xamante ne ñoo féete nag ca Abu Dhabi ñoom ñu ngi njortu ni loolee nag am na lu nekk ca gannaaw ay drone sax la ñu jàpp ni moom moo sabab accident boobu. ba tax na ñu daal di ubbi ab enquête boo xamante ne enquête bu yaatu la ci jamono ji nga xamante ne nag Abu Dhabi ma ngay jàmmarloo ak ay outils yu nekk fële ca Yémen di fipp yooyu nag fipp yi ci seen jëmmi bopp sax ñoom ñi ngi xam leen ni accident boobu génnuñu ci ndax dañu jàpp rek ne ak cong militaire daal la ñu amal jëmale ci kaw kilifa yi féete ca Abu Dhabi. xibaaru bitim réew yi ba tey nag ñun toll ci mbas mi ñu jàpp rek ne xëy na ku yoroon koppar it sa koppar war naa mën a wàññiku ndax mbas mi gis nañu ne wàllu koom gi daf ci dellu gannaaw waaye nag Oxfam dafa génne benn rapport muy xam leen ni ñi nga xamante ne ay milliardaires lañu maanaam ñi gën a am koppar ci àdduna bi mbas mi tàmbalee ba tey nag seenu am dafa gën a yokku ci atum 2020 milliardaires yooyu tey jii ku ci daan am ku ne téeméer boo jël sa am yokk na ba juróom-ñett fukk ak juróom-benn waaye tamit ñu gis ni fukki doomu aadama yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a am xaalis ci àdduna bi ñoom it jàpp nañ ni seen yokku daal gën naa taxaw ci téeméer boo jël ba ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent rapport la bu Oxfam génne tey ci altine ji yem ak fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier loolu yépp nag ñu ne tey war nañ ko gën a mën a xeex ndax nee ñu ñiy ñàkk ñu ngay wéy di ñàkk waaye tamit nit ñi joteetuñu ci wàllu ko wér-gu-yaram mu mel ni mbas mi tamit jàpp nañ ni booy xool tey ñi ci gën a loru booy xool bokk na ci ñi nga xamante ni nii xool nañu ni am nañu ay jafe-jafe ci wàllu ko faju ñu daal di yegsi ci xibaaru tàggat yaram yi dem ba fële ca Cameroun fekk ji fa Mamadou Ndiaye ak entraîneur des Lions bi di Aliou Cissé doon janoo ak taskatu xabaar yi di addu ci li nga xamante ni mi ngi koy xaar ci jongante yi ñu dëkkmal foofee ca Cameroun dañu fay fekk ji Mamadou Ndiaye mu dikk ak ñun ci conférence de presse boobu. voilà ñi ngi doog génn léegi nii ci conférence de presse d'avant match bi comme ni ñu koy baaxoo di defee avant match bi nga xamante ni Sénégal ci la jëm digganteem ak Malawi mu nekk 3e journée bu groupe B bi sélectionneur bi nag jàkkaarloo nag taskatu xibaar yi daal di wax li nga xamante ni noonu la gisee match bi moom Aliou Cissé ñëwaat surtout ci effectif bi nga xamante ni am na ko ci match bi gannaaw début compétition bi ba léegi xam nañ ne équipe nationale dafa bari lool ay manquant ci effectif am léegi nag bi ndam la ci moom surtout kontaan na lool regroupé waat effectif am ñëpp nekk au complet mais surtout bañ a xeeb équipe bi nga xamante ni moom la ñuy dajal di Malawi ndax exemple bi gis nañ ko depuis début compétition bi muy CAN des outsiders moom la ñu duppee yenn spécialistes moom la ñu wax ndaxte gis nañ ni lii y a plus de petite équipe moom nag nee na dina respecter bu baax adversaire bi mooy surtout objectif am mooy jël première place bi ci groupe B bi ñu dégtal leen Aliou Cissé. Depuis pratiquement 2-3 jours je crois que tey avènement bi mooy que mën nañu récupérer suñu joueurs yëpp waaw loolu ñu ngi si sant yàlla bu baax parce que muy Kalidou Koulibaly ñoom Balou Touré ñoom ñëpp dañu feebaroon ci Covid bi yàlla def nañu que démb reprendre nañu entraînement yi waaw tey tamit am nañ beneen séance pour vraiment préparer match suba bi di ñaan yàlla vraiment ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim gën a si alhamdulilah rabbil alamin ak ndam bu rëy pour Sénégal. yàgg naa wax ni que ci continent africain bi fii pratiquement mën naa wax ni que équipe bu ndaw amatu fi. maanaam lu favori yi di def lu équipe yi mag yi di def loolu la équipe yu ndaw yi di def waaw bañ a xeeb benn équipe waaw xam ni que équipe bu ñu mën na ñëw rek muy Sierra Leone muy Malawi ñu xar suñu tànku tubéy def liggéey bi comme ni ñu ko war a def te ñaan yàlla vraiment mu may ñu ci seen mais première place bi day représenter lu bëri déjà premièrement daf ñuy permettre ñu toogaat fi encore pratiquement une semaine wala 15 jours sax jouer fii suñu 8e de finale. parce que xam nañu ni que ci jamono ju ñu toll nii ci récupération ak
enchaînement match yi conseil wuñu que joueurs yi di voyager lu bëri loolu moo tax ñu bëgg vraiment dalu fii toog fii donc pour loolu mën a nekk tamit il faut que ñu gagner match bi suba pour que justement première place boobu ñu mën ko jël. voilà mu nekkoon Aliou Cissé ñëw tey mu doon def ak conférence de presse bi kii di défenseur bi di Abou Diallo waa Malawi ñoom tamit ñëw nañu seen sélectionneur adjoint bi moo teewee lii di conférence de presse bi wax na ko mooy ñoom léegi daal xam nañ ni Sénégal mooy favori mooy dinañ def seen kéemtalaay kattan ba am ñetti poñ ci Sénégal ngir qualifier ci huitième de finale yi ñu dégtal leen sélectionneur bi. Indeed, two different games altogether. As we said, Malawi are determined to meet Senegal, and we are ready to perform to our best as we want also to qualify to the quarterfinals. mu nekkoon conférence de presse ñaari sélectionneurs yi tey jii fii ci hôtel Tajidor bi nga xamante ni fii la équipe nationale bu Sénégal def camp de base am mooy fii nga xamante ni fii la ñuy entraîner ak complexe sportif bi fii la ñuy defee seen conférence de presse bi mu sori lool ak ñun fi ñu dëkkee 60 kilomètres la aller ak retour fii la ñuy yendu fas yéene dégtal leen xaar séance d'entraînement ci ngoon gi ci bu 17h jotee ci kanam dinañ ci ñëw ak ay yeneen xibaar gën a détaillé li nga xamante ni moo dukkee ci conférence de presse bi di fàttali ne match Malawi Sénégal suba la ci 17h fii ci Bafoussam 16h foofu ca Dakar. ma ngoog ñu lay jaajëfal bu baax a baax Mamadou Ndiaye kon marathon sax ngay def jamono ji ni nga ko waxee 60 kilomètres fi ngeen nekk ak fi gaynde yi nekk ñu lay jaajëfal bu baax a baax yëglekaay yi ak la ñu xëyee tey jile Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf kundu bin rey sa maam da ngay moytu lu ñuul lu ni mel la tax l'observateur mi ngi ñuy xamal ne fële ca Bafoussam ga ca Cameroun coronavirus bi jaar ci biir gaynde yi ba xawlee na sonal tax na lu bari soppeeku na ci équipe nationale bu Sénégal ubbil yéenekaay bi ci misir yi ñu jël bokk na ci ñetti membre ci fédération bi la ñu may ñu dëkk fa gaynde yi dëkk ñoom gaynde it aaye nañu leen ay dajaloo ci seen biir moo xam ci seen biir yi sambar la wala ci biti sambar bu ca nekk ñaari footballkat ñoo koy bokk waaye misir bareer yi ci biir tanière bi tax na ku ci nekk ci ñoom sab lal sore na sa lalu morom lu mat ñaari mètre mu di xibaar bu ñu jàngee ci l'observateur rakki l'observateur di record mi ngi wax moom it ci gaynde Sénégal yi ak seen max bi ñu war a football seen digg ak Malawi 4 heures ci ngoon Kalidou Koulibaly mi nga xam ne bi coupe d'Afrique bi tàmbali ak léegi footballu ndax coronavirus record nee nañu wér na ba suba dina dellu ci axe centralam dina jotaatit brassard capitaine am góol bi di Edouard Mendy yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne dina delluwaatit ci ay kam suba test coronavirus bi ñu def démb ci footballkat yi def ko ci staff technique bi gisuñu ca benn cas corona la Sénégal nañu bu weesoo Ismaïla Sarr mi ay gaañu tëye équipe bi yépp mat na ñi corona woon wér nañu ñi blessé woon it ñëwaat nañu avant centre yu Sénégal yi mel nañu dëgg loola ba dugal biit ci coupe d'Afrique te leen tic ci stade yéenekaay mi ngi xëy di laaj ana lu leen dal fukki match coupe d'Afrique yéenekaay bi nee nañu Sénégal football na ko te ay avant centre am dugaluñu bi yéenekaay bi nañu muy Famara Diédhiou di Boulaye Dia ba ci Habib Diallo jot nañu yeew ndax ci Moussa Sow la Sénégal gëj a amee 9 bu dugal biit ci CAN campagne bi ci réew mi Sud Quotidien nee nañu juróom-benn fan ci des ngir mu jeex ñoo nga ca wiras bu mujj ba la Sénégal xëy ñu ko waxee noone mu di candidat yi suubu ci élection locale yi ñoo nga ci seen tournal bu mujj ci campagne bi kenn ci candidat yi di Soham El Wardini moo xëy amee xët mu njëkku Le Quotidien ba amee ñaari nit ci waxtaan wa mu di Barthélémy Dias ak Abdoulaye Diouf Sarr Soham Wardini nee na programme am la Barthélémy Dias toppandoo nee na it Abdoulaye Diouf Sarr conseil municipal la ca mairie bu Dakar waaye ci juróom-ñaari at yépp ñetti yoon la mas a ñëw réunion source waa nañu fi ñu nekk day kenn attanu ko moom Abdoulaye Diouf Sarr moo teg tànk ci mbedd mi fi source waa sukkandiku ba wax ko moo di ba mu demee ca Ngor ak ca Yofto Ngor li ko toppoon ci mbooloo kenn xamul lu mu toll mbedd yi fees dell nit ñi buuxante ak a tàncaloo ci la ëpp 100 mètres amul xale amul mag ñi taxaw ci seen kawi terrasse ña ca des ci seeni balcon Diouf Sarr ji di riir ci dëkk bi lii quotidien nañu booba aselema ngay toj duyo Lalla Aïcha Fall ak Pedre Ndiaye fu ñu jaar mu mokk rumbux nooy nepp Lalla Aïcha tegal waa HLM programme bi mu leen indil journaliste bii di Pedre Ndiaye nekkal ko ci ak i adversaire am dal ci seen kaw boole ceeg samal ñañ ko bu baax a baax réew mi quotidien feelu ko xamal ñu ne Pedre Ndiaye ak Lalla Aïcha ñoo ngay doxal ci HLM ci xët mu njëkk journal La Tribune meerum Dakaaru ba woon di Pape Diop moo fa nekk yéenekaay bi nañu moom la ñu invité woon keroog ca télévision Sen TV moom candidat bu bokk gis-gis bi ca mairie bu Ndakaaru di Pape Diop leeral na fa li tax ba signé wol charte non violence bi ñuy wax ci réew mi Pape Diop nee na lu ne fàng dee su ko jeex bilaam ak programme am doy na sëkk charte Abdoulaye Mountakha Niass caaxaanul ca Kaolack ginnaaw tournée mobilisation bi mu defoon jëmee ko ci responsable ak militant yu mouvement bii di Maadaan moom conseiller spécial bu président Macky Sall bi nee na gis na ne li waa Kaolack soxla di ko jooy ak a jàmbat ci programme bu Benno Bokk Yaakaar rekk la gis saafara si moo tax mu dem fekki leen surtout Baye Niass bi rafetlu tànn ak jiital gi président Macky Sall def Mouhamed Ndiaye Rahma ak Pape Demba bi tey ne tête de liste
liste Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack ca Ndar ak ci Ndakaaru journal L'Info ne nañu kàddu yu ñagasal lëmbe campagne bi mu di Barthélémy Dias mi dal ci kaw Abdoulaye Diouf Sarr ba xolam sedd ci émission Grand Jury ci rajo Futur Média di Mansour Faye mi dal ci kaw Mary Teuw Niane ba ci Abdoulaye Diouf Sarr mi delloo mbokki léeboom yi sas wi ko Macky Sall sas xalaas ci L'Observateur ñetti xew-xewi jamono yu tegaloo yoo xam ne bu ci gën a garaaw sa morom nga ne bii la yëral xët mu njëkku yéenekaay bi ca barke ji benn waay moo fa tiim beneen waay daggat ko ci anam wu ñaaw ndax da koy tuumal ne waa ji daf doon tëdde ab ñaareelam amit beneen waay bu demoon ci ay cant jàng ya neex dugg ko waa ji di daanu yësi ba jël ab paaka jam ko boppam ñetteelu xew-xewu jamono bi L'Observateur ne nañu ma nga xewee ci jàkka ju nekk ca Pikine Ouest ginnaaw ba ñu fa sàccee si jaada jullikaayu imam bi sàcc mbalaan mañ fa doon wasifa keroog keesu néewu jàkka ja la ñu sàcc. jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu lay jaajëfal bu baax a baax di sant ñi fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti Pape Cheikh mi ngi noonu moom it noppi na Pape Cheikh maa ngi lay jaajëfal di la delloo lenge yi. mu ngoog ñu ngi lay gërëm bu baax yaayu Cheikh Tidiane. jigéenu Zal merci ci journalu wolof bi gërëm itam rédaction bi yëpp dig daje gi ak yéen ca kanam lay doon à partir de 19h day doon information non stop d'abord soir d'info et puis ñaari jotaayu xibaar yi bu wolof bi ak it bu français bi 20h daañu ci ànd certainement ak Sarah Cissé ñu lay gërëm bu baax Fatou Kiné Dem et puis fàttaliwaat leen ni mën ngeen wéy di yër suñu site internet muy www.igfm.sn